لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yeesal sunu njëbbal ci Serigne Touba ak njabootam ñu ngi nuyu ñëpp te di leen baal wax fas yéene yëkkati kàddu ci ndigalal sunu kilifa sunu jëwriñ Cheikh Mansour Diouf muy kàddu yoo xam ne nag kàddu yi taalibe rek lañu ko bëgg a def ci soññee ak waxtaan ndax lii tey nii nu ngi ñaan yàlla mi nu ko fekkeloo mu fekkeleenu tàmbali bi fekkeleenu yegg gi te nu julli ci at yu bari yàlla mën na ko yàlla def ci daraja Sëriñ Tuubaa mu mel ni mbir mi man dama am sas weneen wu ma ci cheikh bi sos ndax daf ma wax ne ma barab bi incha allahu yow laa jiital ci magi taalibe yi nga jiitu ci seen kanam fas yéene leneen soññi pour que ngeen ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu nag ma jàppani lu rëy la ci man am na sax lu ma ci tàmbali commencé gis ay mag yu nekk ci dëkk bi di ay taalibe ma wax leen ko wax naa leen it incha allahu su ngeen ci d'accordé fu ngeen oote ne daje ngeen fa daayira yëpp bu ñu fa dajee man danaa leen fa fekk jox leen kaddu gi nga xam ne gii moom la ma cheikh bi wax ndax man li ma jàpp mooy yoonu murit ndigal la ciy dox te ndigal li jóge ci Serigne Saliou wala jóge ci Serigne Fallou Souhaïbou mu yóbbu ko ci Serigne Saliou wax ko ne ko lii laa bëggal cheikh bi te mënaluma ko yow mi fi nekkal Serigne Touba laa bëgg nga defal ko mu ne ko ba nga ko jàppee ci sa xol la ko sama am nangu loolu nag ay firndeel lañ ci gis yu wér mu wér ne keroog ba mu ko defee tay jii ak yokku rek lañu ci gis kon yokku googu nag yàlla na sax ci daraja Serigne Touba te day saxit incha allah ndax liggéeyal Serigne Touba moom kenn mësu koo def ba ñu ne mbooloo ma nga nekk yaa ci gën a dellu gannaaw ku liggéeyal Serigne Touba ku nekk yàlla dana la fay loo xam ne lii day sedd sa xol lii nag lu nu yàgg bëgg la te mënuñu ko am noog mag ñi fi nekkoon ñu di ko tabliir fu ne waaye yàlla dogal ko woon ba ci jëmm ji bi ko fi yàlla indee ci noonu ma waxe moom mu am yéene def ko fi booba ba léegi mu di ci dox di ci wax ba yàlla xéewalenu place bii mu jël ñaxu boppam jënd ko ne def na ko addiyee Serigne Touba moo kër ga nga xam ne gi moom la ñu def ca mbengeen fële kër Serigne Touba lañ ko bëgg a def pour gan gu tedd gu fi ñëw incha allah am foo mën a dal loolu nag wax dëgg yàlla ku mu seddul sa xol man jàpp naa ne doo julli li may wax nag moo di nun danoo bari ay jullikat mais suñuy jullit ñu néew lañ parce que jullit day yéene moromam jullitam lépp la mu yéene boppam la koy yéene nun nag wax dëgg yàlla bari nañu ay jullikat mais suñu jullit ñu néew la parce que ku coxor ak ki ñaan jiitu sa xol mënatul a nekk jullit loolu nag day yàq lii nu toppee ci ginnaaw cheikh bi ndigal li jóge Touba bu jógee ci Serigne Mountakha tey amul kenn ku muy dugg ci noppam ku dul Cheikh Mansour Diouf ci Yoff ak li wër Yoff kon lu tax duñu topp ci moom wanun lu dul yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba kon ñun ñi nga xam ne ay jullit lañu fas yéene nekk ay taalibe nanu topp ci moom te yàlla tax waaw nanu topp ci moom te yàlla tax ak yonent bi ak Serigne Touba yoonu Serigne Touba wi kat amul nii laay demal linkaar ab taalibe ak moomul linkaar lii la Serigne bi teg nga bëgg a jaar ci yoon wa loolu dug yëfi taalibe ku ko defit boo defee ne yaa ngi ci dara nekkoo ci dara waaw man nag
lii may wax bëgg a jariñu bëgg a jariñ sama bokki taalibe bi yëpp moo tax may ko maa ngi soññ ñëpp barab baa ngi nii barabab Serigne Touba la barabab Serigne Touba nag fu ñu ko mas a def la def kër ca Rome da nga xam ne ñii mooy capitalu catéchisme ñu naan du fa am ba mu am fa am Washington am fu ne ci àdduna dégg nga am France am Italie am Espagne ba Amérique du Sud foo dem ci monde bi gis fa kër Serigne Touba bu ñu ko commencé fii na yooye egge lay egge waaw yëfi Serigne Touba la waaw malaka ñi dunya wa ukhra samadu maa indehoo lixtaaroo moom yàlla ko jox adduna ak laaxira kenn mënu ci dara mbindam Serigne Touba la mbindam Serigne Touba la yàlla teg ci sama loxo addina ak laaxira ku mu nangu loolu la ku ko bañit loolu la nun nag ngi nu yàlla xéewale nu dugg ci loolu nanu ci nekkate ginnaaw topp ci ginnaaw Cheikh bi yàlla commencé nu ko ci bismillahi rahmaani rahim mu egg ci alhamdulillahi rabbil alamin mu fekk nu fi ñëpp nu ngi ay jullit yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn suñu juumee ngeen xam ne doomu aadama matadi rek waaye jubal rek lañ ci bëgg ak soññee nu ngi baalu wax ñëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad